auzubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu fu waay mën a nekk di ñu déglu ñoo ngi lay ziar di la ñaanal jàmm gudd fan wér xéewalu yar defar àddina ak àllaaxira di leen ñaan ngeen abonné suñu compte YouTube ndax incha allah rabbi maanaam lépp luñ njëriñ rek dana fi jaar di jiital ci nuyoo bi nag mboolem ci ñi abonné ci waa Darou Salam si waaw ñëw leen ziar baax di leen ñaanal defar àddina ak àllaaxira tey nag ñu ñëw ci ilaaf bi muy saar woo xamante ne ni saar wu am njëriñ la muy ilaafi Quraysin ba tey waaye nag tey dañ cee ñëw ci wàllu cat ndax cat nag bari nañu ko fi laaj luy dindi cat waaye li may bëgg wax ni daal cat lu mu mën di doon moo xam dañ daal liggéey moo xam dañ laaj cat ba cat jàpp la rek boo ko defee ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala cat la dana dem ba jeex tàkk ci yow da ngay bind ilaafi Quraysin juróom-ñaar fukki yoon bind fàllaxi juróom-ñaar fukki yoon bind naasi juróom-ñaar fukki yoon bind wallaahu yaasimuka mina naasi juróom-ñaar fukki yoon bind wa in yakadu lasina kafaru ba aaya ba jeex juróom-ñaar fukki yoon nga bind allahu muhammad jabrailu juróom-ñaar fukki yoon noonu lañ koy bindee da ngay bind ilaafi Quraysin juróom-ñaar fukki yoon bind fàllaxi juróom-ñaar fukki yoon bind naasi muy xulons rabbi naasi juróom-ñaar fukki yoon bind wallaahu yaasimuka mina naasi juróom-ñaar fukki yoon bind wa in yakadu lasina kafaru ba aaya ba jeex juróom-ñaar fukki yoon bind allahu muhammad jabrailu juróom-ñaar fukki yoon ba pare nag danga koy bind ñaari yoon lii ma wax benn bi danga koy def ndomba takk ko ci sa ndigg def ko ñetti gaw beneen bi danga koy def ci saafara maanaam danga koy def ci ndox boo ko bindee pare daal di cay wut juróom-ñaari reeni poftan ngay wut def ko ca sangu ca juróom-ñaari fan insha allahu rabbi mboolem liggéey bu nekkoon ci sa yaram wala cat lu nekkoon ci sa yaram toj na ba jeex takk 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 loolu lañ leen andi loon tey ji ñuy laaj ci wàllu cat kon lu am solo nga ko ci cat te lu gaaw la tamit ci jindi cat nag te doomu aadama bu demu tamit cat rek moo la téye kon nit ki sax bala moo war a ñaanlu ci ay wàllu wërsëg yooyu yëpp daa war a fexe mucc ci cat ba pare door a ñaanlu leneen waaye wàllu cat nag mi ngi noonu loolu moom amul dara lu ko gën a gaaw ci cat incha allah rabbi dina la yeneen yoo xam ne di ci cat lay jëriñ incha allah rabbi auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu fu waay mën a nekk di ñu déglu ñoo ngi lay ziar di la ñaanal jàmm gudd fan wér xéewalu yar defar àddina ak àllaaxira di leen ñaan ngeen abonné suñu compte YouTube ndax incha allah